nañ ko jël firi ko ñu ne ñu yéen a ko firee nu mu leen neexee parce que dafa bëri seen wax mën nañ jël téere bi ñu firi ko comme ni ko sëriñ bi bindee mais su boobaa mën nañ am lay wala ñu attaqué la ñu ne yow yaa firee téere sëriñ bi nu mu la neexee waaye sëriñ bi namu ci loolu léegi dañuy dem jëli kenn ki nga xam ni ci seen boroomi xam-xam la bokk ci seeni waxkat nga xam ni bu ñuy waxal yoon bi moom la ñuy yóbbu ci télé yi ak rajo yi nam ko firee loolu la ñuy ñëw daal di koy décortiquer comme ni nga xam ni noonu la ko sëriñ bi firee du sama firin mu ni ku dul man sëriñ Tuubaa dee dina la jublu ku dul man sëriñ Tuubaa dee dina la jublu ilaa siwaa nax wi fu dul sama wàll rek intihaaul mawti dee dana fa jublu ndax dee kat ok liw naxaa nufoosa kullahaa bi fawti bakkan yépp la fi jële jaaral leen ci li ñuy wax la mort ñoom ñëpp ñu par le trépas fawti mooy firi le trépas ñëpp ay faatu nee na ba mu des sama jëmm man xaadim rasul dee duma laal duma touché duma jege lam tan hu nii muqaddamatul mawti lam tanuni muqaddamatul mawti waxad rafaatu bil baqaa'i sawti waxat rafaatu bil baqaa'i sawti da ngay xool bii engagement mu ni lam tan hu nii du ma jublu lan waxuma dee sax muqaddamatul mawti prémisse su dee xam nga dee ba la mu ñu de am ay sukuraat am lu lay waajal am nu mu lay dikkale am ndaw luy ñëw di la préparer loolu mooy prémisse de la mort nee na même les prémices de la mort duma song man sëñ Tuubaa yii waajal nit pour buy dee sabab yooyu man duma song sukuraat duma song kon duma jaar ci prémisse su dee sax waxuma laa di dee kon nee na lam tan hu nii duma jublu muqaddamatul mawti prémisse yay jiitu dee duma jiitu sax man sëñ Tuubaa loolu lu koy weddi mooy alquran ak sunna lu koy weddi mooy alquran ak sunna mooy sëriñ bi day faatu comme sëriñ bu ne ñëppay faatu ba mu des man dañ naan ah sëriñ bi nañ dem dellu ci alquran ak sunna lan la alquran wax alquran kat nee na kullu nafsin zaiqatul mawti bépp bakkan day faatu ndax yow sëriñ bi ci bakkan yooyu nga bokk wala bokkoo ci bakkan yooyu bu fekkee ci bakkan yooyu nga bokk rek mooy yow sëriñ bi da ngay faatu bu fekkee nag bokkoo ci bakkan yooyu rek mooy yow sëriñ bi doo faatu léegi nañ xool ba xam sëriñ bi ci bakkan yooyu la bokk wala bokkul ci bakkan yi aha kay ci bakkan yooyu la bokk bakkan bu ñu sàkk la beneen bi mooy sëriñ bii ne du dee ndax sëriñ bi bu leen wax ay mbind la wax de dafa ne ñëppay dee ba mu des man comme bu leen wax mbind la du mbind dee la wax bakkan la wax comme dégg ngeen nee na sëriñ bi nee na moom introduction wu dee sax du ko dal mooy sukuraat quoi sukuraat pare gu ma woon ci aaya mais après xam naa dinaa si dellu parce que xam naa technicien bi nu mu organiser vidéo yi il faut muy demee noonu quoi comme Abdoulaye Diop Bichri gis nga ñaari wax yi mu fi wax benn bi mooy sëriñ bi du dee ko xam nga dee la wax comme ñi naan sëriñ bi nee na non du ma dee déggin la sama mbind la bëgg a wax sëriñ bi gën ko leeral nee na xool introduction wu dee sax man dama dul sukuraat far waaw koo xam ne mbind lay wax dina wax sukuraat mbind daa am introduction wu mbind est-ce que sukuraat la tudd déedéet sukuraat kay buñ koy wax rek mooy muqaddimatul mawti sukuraat buñ koy wax rek mooy introduction wu dee comme sëriñ bi fii dee la wax nii du ko def parce que lan moo tax parce que da leen doon ay rawaan ñoo leen doon dee ay rawaan ñoo leen doon dee parce que dañ daan jëflante ak ay rawaan te dee guddi rawaan yi dee leen bu ñuy yeewoo ñu nettali ay rawaan ñoo leen doon dee noonu la demee comme sëriñ bi nee na moom sukuraat sax du si jaar loolu lu koy weddi mooy alquran yàlla moo ne wa jaat sakratul mawti bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid yàlla mu ne sukuraatul mawti boo waree dee sukuraatul mawti day ñëw nekk dëgg day teew dañ ciy jaar lii aaya alquran la waaw léegi nag ñaar mooy am gaa yi da ngeen di gëm alquran weddi wax ji wala ngeen gëm waxu nit ki weddi alquran ñaar yi moo mën a dem ñoom moo mën a nekk yalzamukum waaxid min ci ñaar yi nii mooy gëm sëriñ bi wala nga gëm alquran wala nga weddi sëriñ bi gëm alquran ñaar yi moom mooy mun a am comme wax bu mu ne introduction wu dee duma si jaar loolu amul sukuraat sëriñ bi nee na du sukuraat moom waxatul dee sax mais dafa ne moom du sukuraat sax far dee waxatu ko mu ne lam tanxoni muqaddamatul mawti introduction wu dee du ma jël loolu lu koy weddi mooy aaya bii ñu wax yàlla mu ne wa jaat sakratul mawti
bil haqq yàlla waxaa ni kalla ida balagati taraqi bu demee ba sukuraat dee aksi comme yenn mu fassiruuni nañ ko firee nit ki bu demee bay dee sukuraatu dee daal di aksi ci moom sakaraatul mawt daal di aksi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadisu Jaabir mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy faatu moom sallallahu alayhi wa sallam sukuraatu dee dafa metti ci moom dafa saf ci moom ba nga xam ni dañ ko indil benn ndab bu am ndox muy jël loxoom di ko dugal ci ndab li di ko raay ci kanam bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan inna lil mawti la sakaraat mu ne deekat am na sukuraat allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee yonente bi nga xam ne moom moo gën ñëpp la mu jaamu yàlla kenn jaamu ko yàlla moom la dee waroon gën a mun a oyof moom moo faatu di sukuraat bay onk ci riwaaya bu mu ñëw ala inna lil mawti la sakaraat jaabir nee na fama zaala noonu la def di def ba loxoy toqi ba loxoy duggatul ñu xam ni malaaka bi këf na ruu bi